billaay tey de koor bi am koor tey dem sama jéego ma kaa yeggal bàyyi. booy boobu daa jóge koor na. kan boo jirim. booy boobu kay. boo kay waxati ko geneen. ay bàyyi ndog jotee bu sonal nit ñi si biir nit ñi quoi. booy boobu nag pauvre na mais di yalwaan. ah moo daan dem seen gaale sax mu may waat mais mooy loolu quoi. loolu dafa soof. ah ñun wooyu bàyyi dama war a sant yàlla quoi. parce que suñu papa yi yem nañ lu dul jeex. pour jël dañuy ndogo ba comme si mbalit. nee na nga war a am xel la comme que ndogu leen ba pare nga war a jël nag ñu amul ndogu ñu may leen. ñi sax nekk ñu samay jaay ndax dañ maa xeeb quoi garaaw ba am jàdd ñëw après ma dem si ville. Nice. Kon ñu neex Kon moom tuuti rek. weer koor bi bàyyi ko. te ñëpp a wër. waaye benn koñ ñaax si léegi. benn koñ ñaax naa guddi gi ndogu ba pare génn takk daal Guy. How did you forget? Boy, you need to put them with the boy. Boy, Degal. Boy, boo kaasee dossier moo yàgg. Boobu yaa boo ko yàq boobu liggéey du woon nekk di taxawal rek te heure ndogu si jotee moom mooy gën a ndogu sax ñu waa gàlle bi. Loolu booy bi xoolal man nuyoo lu muy nuyu moom ma fay ko rek laa seet ko wala ma nuyu ko mu fay ko à part loolu c'est tout moom dara quoi. benn affaire laaj ma. lu tax yow ngay wóor ndogu si jotee nga dugg si ñun di sonal ñun. dama amul lu may ndogoo rek. waaw léegi kon doo toog. loolu si gën a nag xamoo leen loo leen ndogoo léegi nga toog daa seet mag bi toog dañu liggéey pauvre léegi toog. yàlla moo santaane woor de. loolu dëgg la yàlla moo santaane woor mais loolu woor ba ndogu jot doo am lay ndogoo. mais amoo leen loo leen ndogoo ngeen toog. bu fekkee ñun sax garaaw donc ñun suñu baay am na lu ñu jeex dañuy ndogu su desee sax ñu këpp ko si mbalit waaw. wërsëg bu mu la tax a daaw teet bu mu la tax a daaw ana Jili Mbay moo ko ëppale woon seen baay fuuf ana ñu tey suuf seen jëf la lekkul mais lekk na seen jëm wërsëg yàlla su la ko joxee ngir ñoo xam ne yoruñu ñu yaakaar ko si yow nga bañ a tas seen yaakaar léegi nag baax na maa ngi def. ngeen baal message yi ma lay sànni. jàpp ko nga def ko sa xel pour ëllëg Sénégal ngay gis ndey bu ñu si naaj bi tàng dem liggéey ba sonn wàcc dem ci kër bi fekk doomu kër bi dina la situation bi dafay changé yenn jeunes xëy na ñuy am jom ñu war a jóg dem di liggéey di jox seen ndey yi di jóg di liggéey di leen jox mais lépp rek si parents yi ndax ñoo topp seen bëgg-bëgg doom lu seen doom yi bëgg ñu defal leen moo tax ñoom di leen sonn mais conséquences yi dinañ ko gis ndax nee nañ doom jaay ñaan weer sa kuy ba mu màgg daa am lu leen loo leen di def. Boy, message bi nga sànni am na solo loolu waaye heure julli jot na kañ nga julli si jaay. neexul ba neexul nag mais boobu laa lañ def. boobu day wax nañ ko. waaw kon ba ci kanam baay maa ngi jub dem. mais booy bi nag wax nañ dëgg la booy ji neexul ba neexul mais booy wax nañ dëgg ku ñu war a jàppale.